يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو Ça va frère? Ça va? Ça va nag yaa ngi am. soo amee ku ñëw di ma seet nekkul fa. waaw kii nii li muy def nii xam naa deful lu jub de defati na ay toj de waaw baax na de. ça va soxna si. ça va ñu. yaa ngi si jàmm. mais nag yow ni ngay rombee si koor gi nii moo la de. waaw. koor gaa laaj loo. laaj la ñu jox ko. ah waaw. waaye li ngay wax neex na de. mën naa am sa numéro. ah. nga mu nekk privé. weeru koor gi numéro rek privé lay doon. waaye loolu dara nekku si. koor gi bu jàllee tamit dañ si nekkaat rek. booy sérieux woo quoi. man maa gën a sérieux si koñ bi laay sama gars yi. ana gars yi. wala même tout daal may seet maa même tout def. ñàkk ko jox ko bëgg a ree nit ñi woon ngeen toog fii di débat jël ay mburu ji kenn xamul boo fi toogoon tuuti di nga xam ne lépp dëgg la. salaamaaleykum. aleykum salaam. yaa frère. ça va. àndoon suuf. ah sax na fi doom mais nee na man nekku fi de. li wax ni yow. kuy ñëw di ko seet nee na ma wax nekku fi ah. moom moo la wax loolu. ah loolu la ma wax de. waaw mën naa la laaj benn affaire. si. yéen ban heure ngeen daw. ñun. ah à peu près 19h41. 40 pile pile. waaw. ok merci. ok grand. ñëw ma fi nag dégg nga gisoo ma de. waaw ok. ok merci. wala xew. Ranjo, Ranjo, waaw. kain dong. waaw maa ngi foog ma de. Yo,
ko gaañ la. Ana mère bi. Même laa posé. Boy kii mu mag waaw man boy sama sa grand frère bu jëlal bi laa wax waaye xam nga trop. waaye xale bu gaaw waaye ah. salaamaaleykum. Maaleykum salaam. ñëwaat nga. waaw maa ngi nii de fii. ok man maa lay sant di gërëm booy borom baax. mu ñëw. ay jaay mu dugg bu baax rek. booy dem bi. kenn du toog sa kër. waaw bu nekk suñu bu nekk sama mburu damay daw. nga ànd sama mburu ndékki nag yow. booy kii wóorul moom moo jox sama mburu ndékki wóorul. léegi léegi nga ko wax. yow wóoroo. lii de preuve daal bu meer moom ñëw rek. boo bi du barke. yow ba meer bi ñëw. رمضان